kii nag mooy Adja Diallo ñu bëri bëgg na ñoo xam parcours am déglu leen ma wax leen ko turam dëgg-dëgg di Ndeye Marie Diallo ñu bëri xamee ko ci Adja Diallo moom nag mi ngi juddoo diwaanu Pout waaye Thiès la defee enfance am Thiès la jàngee alxuraan waaw Adja Diallo jàng na alxuraan. comme une bonne musulmane nit ku nekk en fait da nga war a julli matal 5 yi. mooy donc tu es pratiquante da ngay julli. ah mais c'est normal tu crois quoi je suis chrétienne. non du man de commentaire yi après ci Authentique Pro mais xam nga mën nga nekk musulman te doo julli. ah oui mais c'est normal mais 5 yi faut ñu koy matal. mais Adja est-ce que xam nga ne ñiy seetaan Authentique Pro di nga leen bett tey. dinañ xam ay waay man jullit laa nag. mais Sénégalais moo mën a juger ku ma xamul. non mais jullit laa c'est normal ñuy julli c'est normal suñu yaay yi aussi suñu papa yi ci loolu lañ ñu yare c'est normal ñuy julli et que ñun tamit bu ñu dul julli aujourd'hui suñu doom yi ni ñuy jullee ñun ñoo leen war a jàngal di. munoo am sa doom tuddee ko Soxna Jaara tuddee ko Sëñ Saaliw tuddee ko Souleymane yonent yàlla Souleymane ba pare duñ la gis ngay sëgg di si. billaay wallaay billaay. macha allah danañ leen bàyyi noonu rek amul problème. yal na yàlla xeeb doon. jàng na français waaye français nag seconde la yem. jàng na ba seconde mu daal di bàyyi jàng lan moo yàq njàngam mën nañu wax ni milieu mannequinat moo yàq njàngam ndax depuis mu nekk xale dafa mës a am rêve nekk li nga xam mooy mannequin après aussi bi mu ci nekkee ci la bàyyee jàng waaye nag bi mu ci nekkee rëcc ko benn yoon mu daal di participer ci Miss Thiès bi mu participer Miss Thiès nag mu daal di ko jël jamono jooju noonu après aussi mu représenté Thiès ñëw Miss Sénégal mais malheureusement nekkutoon Miss Sénégal ndax boobu pour nga nekk Miss dafa bëri woon ay critères lool moom it Adja Diallo waaye jamono jooju nag mën nañu wax ci la déclenché ndax jamono jooju Adja Diallo moo gagné woon marché yëpp maanaam publicité yi voyage yi podium yi mag yi ak clip yi maanaam contrat yi bëri Adja Diallo moo gagné woon lan moo taxoon ndax dafa taaru woon macha allah. ñëpp jamono jooju yéen woon ko li nga xam mooy Miss Sénégal mais jëlu ko woon waaye mën nañu wax ni contrat yëpp moom moo ko jëloon après Adja Diallo aussi ci la commencé participer ci yenn défilé yu mag yi ci yenn podium yi yenn marques yi di commencé voyage na wërngal këpp bu ñu def métier mannequinat métier mannequinat déjà je l'ai dit l'autre jour en fait sama doom bu ko bëggoon def déjà au Sénégal du ko def voilà parce que c'est vraiment trop dur lim ci ànd ak yëpp dafa bari sa bopp bu dëgërul nee naa maanaam mënoo ko def donc man sama doom déjà bu ko bëggoon def Sénégal dama ko naan du ko def. du ko def vraiment parce que dafa metti et tout donc je pense que surtout Sénégal plus mu da lay yàqal que di la defaral mais nag après nag ku nekk ak sa choix et je respecte toujours le choix des gens xanaa di ci dem rek ak fulla ak fayda rek voilà mais par contre métier mannequinat au Sénégal moom vraiment. def ko c'est trop dur. fi nga xam ne aussi Adja Diallo daana voyager waaye aussi doon participer ci yenn clip yi. am nañu ko tuddee muus ñii ni mooy ngalam ñii di wax ni mooy jant bi ñuy maanaam jamono jooju képp ko am clip rek Adja Diallo ngay woo parce que dafa nekkoon benn jigéen boo xam ne dafa taaru woon lool te aussi dafa mës a bëgg reetaan maanaam garder woon li nga xam moom mooy rafetaayam macha allah après aussi nag nekk na fi li nga xam mooy actrice yenn série télévisée yi waaye aussi nekk na animatrice foofu noonu sa Sen TV moom ak Abba. yow loo doon ci biir kër gi nga ne da nga am fi néeg ma am fi néeg. dama fi am néeg nga am fi néeg. moomatuma kon man moomatuma kër gi. déedéet. du moom kese. location la. locataire ngay fay may fay. nekk na aussi animatrice foofu noonu sa 2STV. xam ne mooy tout se discute émission bi nga xam ne yéen a ko taamal seen bopp yéen a ko bëggal seen bopp fii nii dañ ciy waxtaanee lépp muy santé muy politique actualité lépp loo xam ne rek soxal na askan bi incha allah rabi. waaye nekk na animatrice aussi TFM waaye TFM nag benn fan la fa def rek moom Pape Cheikh Diallo ci benn spécial Saint-Valentin. yaa leen jaaxal su la góor jàppatee bu la yóbbu ci sëriñ. kon mën nañu wax ne aussi femme d'affaires la ndax yor na ay boutique am waaye aussi mère de famille la kon mën nañu wax Adja Diallo tëb rek ñëw si réseaux sociaux yi am na benn parcours boo xam ne nii maanaam jàppale na ko ba tey mu agsi fi mu toog agsi nekk na Miss Thiès participe na Miss Sénégal waaye aussi nekk na actrice nekk na animatrice aussi femme d'affaires la. mais c'est normal soo jonga ma wee xale góor yi bëgg la may tamit. moom laay jëli waaw. man mi maa koy jëli dagit. yow jeeg nga xanaa xamoon ne yow sa puudar bu saf jeeg du ko dékku waxuma sa wërëñ. xaaraan sama deuxième jikko
ma lay def ni ceeb oh non way bi ni mu def sama biir xol bi maa ngi yàlla rek ko xam c'est fou waaw ama boma bediwul yaa ñibbisi wu ma may dëkk léegi ñëw ma ma yónni kenn ci sama waaji man mi maa koy jëli ma yónni kenn ci sama waaji man mi maa koy jëli kon Adja Diallo tey laa leen indiloon portrait di leen jox dig daje beneen incha allah. man réellement man Adja Diallo ak lépp luñ ma mës a waxal jusqu'à que ma toog fii ne et tout ça dañuy jekk saa ñu ne non non rey na boppam wala def na nii ñu naan ah aka fi baaxoon ah aka fi gentil woon ah aka def lii aka def lii aka def lii faut que fekk le coup est déjà parti def nga loo xam ne waroo ko woon def et tout ça ba pare nga war a toog di ko lay sa borom donc nañu xool bu baax am na yoo xam ne nit attanu ko ñun nit dong lañu je parle de moi nit dong laa du ma leneen. nit mënoo ko di ko pousser à un moment donné la personne dafay craquer. voilà dafay craquer et la dernière fois moo tax après bi ma nit ñi gisee nag may jooy et je pense après sax amatu woon sax lu ma metti parce que j'ai vu combien de nit après ñoo riposte combien de nit laa am ñoo xam ne ñoo ma doon soutenir ñu ma xam ñu ma xamul ñaata nit ñoo ma doon ñaanal ñaata nit ñoo ma doon woo même 3 jours yi nga xam ne woon maa ngi clinique et tout ça mais dama doon toog ci clinique bi nit ñi dama indil ay affaire donc juste pour wax ne sénégalais tage bu amee ñu bon aussi am na téeméeri nit yoo xam ne dañoo baax et maa ngi remercier sénégalais yëpp ñoo xam fu ñu nekk diaspora bi fépp Afrique. fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na ngeen def ay sama jànk bi yéegu nga ci jàmm mbaa sonnoo ndokk sa bakken. ndoo ko sa wàllu bàjjen Fatou sonnoon naa tuuti rek mais nag alhamdulilah. alhamdulilah mbaa avant ngay génn sage-femme bi defal na la wisitu imbi bu njëkk bi yàgg sa doom. waa bàjjen xool na mu bu baax xool sama wér gu yaramu doom ba tax ne dese naa ñaari wisit muy 8e jour bi ak 42e jour bi. waaw kay soo déggee lool muy juróom-ñetti fan dangay dellu ñu xool la ñeent fukki fan ak ñaar nga dellu ñu saytu sa wér gi yaram saytu sa bu doom surtout sa doom ci lañ koy ñakkaale ñu waxtaan ak ci planning familial kenn forcé wu la nag ci mu lay neex nga am sa wér gi yaram sa doom am wér gi yaram. jërëjëf bàjjen amuñu seen pay yéen ak waa kër docteur ndax tegtal yi ñu joxoon moom lañu topp ba mu mucc ci jàmm ak doomam tegtal yi ñu joxoon ci nàmpal bi tamit incha allah muy juróom benn weer yi dinañ ko topp ba mu baax incha allah li ci des tamit muy xool yaramam planification familiale loolu dinañ si daal di ñëw ndax nag mooy doon jàmmam ak jàmmu doomam doon wérgu yaramam ak wérgu yaramu doomam kon boog bàjjen jërë ngeen jëf amuñu seen fay. kontaan nañu nit ndax ñu bàjjenu bopp bu ñu fi tegee loolu moo ñu war. juróom benn weer yi na koy nampal soowam rek dara gënu ko bu mu laal ndox jërëjëf maa ngi ak kër. jërëjëf bàjjenu bopp jërëjëf.